West Africa. SN Production. allo allo Mbaye Seck naka mu mbaa yaa ngi ci jàmm man de dama lay woo fan yëpp mënu ma laa Diouf gaaw tuuti waaye damay dem. Mbaye man maa war a wax wala yaa war a wax sax man maa la woo de waaw man maa la woo kay wala yaa ma woo waaw xoolal dinaa la woo dégg nga dinaa la woo waaw action la dinaa la woo action la booy da nga Diouf kon sa téléphone baa ngi dox. téléphone bi de daa paanoon tey ci suba lañ koy soog a réparé sax fan yii yëpp téléphone bi daa paan gisoo may essayé di woo gars yi ndax affaire baa ngi dox gars yi laa doon woo nii quoi. mais bi nga essayé mu nga ma essayé non. ah mais booy man waruma laa woo yow yaa ma war a woo. mais depuis 4 jours maa ngi lay woo téléphone. 4 jours jours gis ma appel. te doo ma rappelé. dëgg loolu gisuma ko mais téléphone bi nag da ngay jàpp ne téléphone bi moo amoon problème quoi téléphone bee paanoon. ok anyway. waaw mais toogal. non baax na c'est bon maa ngi baax de. looy nuyu ma fi de. da su ma délicat du ma ko jox. waaw di da nga mel ni ku mer sa kanam gi daa xaw a ñagas tuuti ba jàmm la. Diouf man loolu lépp indi ma fi da nga maa jox mission dóor naa ko xam nga li si des instant bi sama xaay jox ma ko. waaw da ngaa dégg man dafa du ma la jox sa xaalis dama ne la xaalis bi ma waroon la jox pour jox la sa xaalis bee tardé xëy na man maa la waroon a woon ni la affaire bi dañ koy pousse tuuti mais sa xaalis naa la ko jox man maa la liggéeyloo liggéey nga ma loo xamante ni man gis naa ko mais rek may tuuti et puis yow père nga ma daan wax noo mën a changé ci diggante bi naan ma ay yow mérité woo père yow parce que yow fonkoo sa kàddu Diouf laa lay wax te ma wax ju bëri indi ma fi yaa ngi dégg ma oh noppil dama ni xam la laa bëgg nga xam ko kon da ngay def ne ni xam nga man maa amul ma yaakaaroon nag xaalis bi mu waroon a jot mais ki ma waroon a jox xaalis daf maa faussé problème bi nag man maa la waroon a nandal ni la il faut ñu pousse affaire bi ay 2-3 jours pour mën laa jox xaalis lii mooy problème bi mais yow wóor na yow sa xaalis man ñemewu maa lekk sa xaalis Diouf yow rek maa tegu bi yëmbar wala lan parce que li may wax ak yow calmement moo tax nga yaakaar dugg na fee génn fële sama xaalis dama koy jox ci nii baa ci naa te xoolal mooy ma la 2 jours mooy ma la 3 jours sama xaalis di ma ko jox tey incha allah. waaw yow yow bokkoo Franc dara yaa Franc bokku leen dara doo leen kii ay frère yaa Franc. Diouf yow da ngay tux. non tuxuma de. da ngay naan dama gis nga am ay ak Franc ay trait quoi. Diouf bu ma yeb. sànq ba léegi maa ngi temporisé nga yaakaar dugg na fee génn. waaw xoolal Diouf. Diouf. waaw booy yow da nga mayu ma la suba mayu ma la ginnaaw suba leen laa bëgg nga xam ko sama xaalis guddi dinaa si jot su ma ñëwee fii heure ndogu fekk ma sama xaalis di nga dag lu mburu mais tel coup bi non bul déclenché coup bàyyi noonu rek nañ waxtaan te bul déclenché coup. Diouf bu fi def affaire Uzbekistan. Diouf bu fi def waaw non dinaa la ko jox léegi ngoon nga wax. heure ndogu ngoon naa la ko jox heure ndogu. waaw mais bul fàtte sa père la booy. lii naa koy indaale. nga naan. man du ma sa père. ba su ma yëngu si dugub fi soo ne ko saa ba di ma di nga des sama xaalis. man jàmm rek laa bëgg nañ joxante loxo rek jàmm. yaa heure ndogu fi la may fekk te xoolal ndogu mu saf kaani mu saf poobar ñu sama xana bu fuy booy bi gaañ na ma waay gaañ na ma booy bi gaañ na ma quoi sama mbagg mi nga dem waatu koo dem waate booy li ma la waroon a jox genn wàll gi laa lay jox de li ci des ma fajoo ko lu leer laa lay wax parce que rek maa blessé je suis blessé. c'est sûr man nag wax dëgg yàlla fan yii moom ni ñu nekk kontaan naa ci quoi waaw ma wax lu ko ak ma bañ ñu ko wax vraiment man kontaan naa ci. parce que waaw jàmm ci la lépp xaj jàmm ci la lépp xaj kër gi ñu ne nekk nii sama këru tos la sa kër la mais tamit xam nga nit ñëpp ñu ñoo fi bu bokkee kon lii nii ñu waroon nañ ko xam bu yàgg bañ a nekk ci yenn finn yi man am na yu bare boo may tàndaat fii may daw du ma xeex damay bañ ñu gaañante après ñu ne ay mbokk ñoom ñoo gaañante. da ngay bañ ñu gaañante wala da ngay bañ ma gaañ. non ñu gaañante parce que man tamit xam nga. yaa ngi fi waxate yow xeex. ok d'accord man daal. wax yow sama waay nga mais c'est que parfois yaa doon doxoon na rek. non dëgg la mais xam nga léeg-léeg ak tàngaayu koor gi xam nga nit bëgg la ñëw humilier la même bu la ma mënee sax. foo jaar nga teg bu bandi tuuti. jéngu waaw foo jaar jéngu teg bu bandi tuuti. mais lii moom man kontaan naa parce que jàmm ci la lépp xaj waaw jàmm ci la lépp xaj yow sama waay nga sama doomu nijaay la waaw kon ne war nañoo mën a sekk jàmm ci lépp yow waaw.
mais nag c'est ko man dama am loolu bëggoon laaj loolu la yow kër gi dama la gis ngay dox di dem fu ne nga fay dugg mais yow sa kii maanaam nangu koo teg fenn man dama lay gis ngay jaabale si kër gi fu ne nga dugg fa yow même booy sangu ji sax kii nii damay gis nga yor ko xam nga yóbbaale ko mais kii nii lan moo tax yow nga téye ko chaque jour fooy dem nga ànd ak moom lan moo xew si fu Dame yaa ngi dugg fu profond nag profond quoi li ñu naan dans la profondeur des ténèbres waaw fa nga nekk di dugg nii lii dafa xóot lii dafa kawe lii sama àddina la c'est toute ma vie lii waaw lii nii ma si àdduna da nga koo xeeb c'est quoi nag yow fi nga nekk nag fi ma la foogoon ba léegi jógee goo fa voilà lii nii ma si àdduna c'est quoi man yow maa ngi yaakaar yaa ngi xalaat leneen noo amee xaalis pour dem tabax ay kër takk soxna takk lépp dem yow lii ma si àdduna toog léegi di leer naan café toog la mooy ma sa àdduna mais Dame xaalis a ngi nii Dame avenir a ngi nii Dame ce livre là ça waaw ça waaw hein waaw c'est mon existence c'est mon avenir c'est-à-dire ça contient des articles loolu laa bañ a dégg man lii rek mën na doxal àddina lii waaw lii kay c'est ko mënu ci suñu àdduna bi dara suñu àdduna kay lu koy doxal xaalis la suñu àdduna lu koy doxal kay xaalis la lekk ba su naan mandi mais fu lii moom mënut a doxal dara si ko kay man mais xaalis xam-xam a koy andi boo amul xam-xam nooy amee xaalis liggéey Ndey Kumba way jaay gooy yarul yaa ngi gis nga nag sa papa nag ne jël na décision ne dalay may jëkkër loolu da ngeen wax yow loolooy sa toon waa pare ngeen kay pour ma ne tim kay sax bu bugguma sëy bi kay naa sëy rek yow loo ciy bëgg doo xool teraanga yim lay defal ak yim nara in ci kër gi yow xool ma man sa ndey mi xanaa nga am ci man yërmande waaw looloo tax nag ma nangul leen ko nag te dem rek te yàlla tax dégg la fi mu ne nii nag maag moom sànq xuloo nañ xuloo gu métti ndax nee na du xew du am ci kër gi donc dëgg fa yàlla nag du ma nangu ñu indil la ay teraanga ba pare te du ma xew kat ci digg dëkk bii ñu xam ne kat sama doom ji dañ koy may te mayuñu ko como vraiment yaa ngi dégg loolu nag fi mu ne nii yow it teg ci sa bakkan comme ni ma si tegee sama bakkan ndax nag gis nga ba may takk dëkk ba indi wu fa lu dul benn béy bu tuut as béy bu tuut am parental la fa indi yaa ngay dégg teg si ñaari jun ma sëyal ko nag te yàlla rek tax bañ may wàccee fii sareetu mbaama ma wàccee amul sax lu mu jëlee oto yaa ngi dégg ma ñëw nag sëy te yàlla rek tax sama juddu fi Cisco mu tut bi nekk ray benn ginaar ma muñ nga jut fi mu tuddaat tut bi nekk ray benn ginaar ma muñ tey nag ngeen mag ba yàlla def nag am ku la bëgg te xam naa ne ki la bëgg borom teraanga la te bu fii dik ay million lay indi de te xam naa ne moom li ma njot ba njot du indi benn du indi ñaar te du indi ñett dina indi lu bari xew moom dina am ndax benn yéen ak ma xañ deeraa maa ngi bëgg deeraa ma yoo leen ma ko bëgg maa xañ xew te loolu duma ko nangu te damaa yor samay xarit yu bëgg xew nag te faw ma def anytime ñu ñëw hôtel ma ndax ku ci xewle dem naa dëgg la benn ci Aïcha ñëw ci PK waaw boole ñëw ci Anna ak Fina donc Dëgg la. ñooñu ñëpp faaw ñu ñëw wuy si ma Dëgg daal la. di may ndaw tal ci ndax samay naw la dëgg la ok dëgg la te doo ku tuuti ci dëgg bi te sa waajooyu bu ma tuddalati turam buggatuma ko gis sama territoire sax buggatuma fee gis mu teree ne fi doo ko fi gis moom waaw kon bu dikkatu sama territoire rek man damay am sama jam waaye nag du tax ma weer samay ngannaay de ndax wóorul lii loolu dinaa soo sama dal bi dem deg ba ut ay ñaan ndax deg naa day ma taate te fi mu ne nii buñ lay waaj a tak sa der bii day oyof du óor mun naa laa betee ginnaaw xolu salu sing jàpp ko mu mat la xam nga parfois nga gis ñaari nit yu nekk en conflit liñ naan conflit d'intérêt loolu mooy lan maanaam deux personnes ñoom dañ jote ci benn affaire comme par exemple tey xaalis ñu sekk xaalis waaw kenn ki triande moroom waaw waaw léegi ñaar ñooñu pour nga jubóole leen waaw article yi ngay andi soit tu dis article 1 waaw hein, waaw vu Ah. la constitution waaw nangam sangam Ah. lii moo leen di àtte bokk ki nga xam dafa jël xaalisu kee mu mun koo delloo xaalisam maanaam du xeex parce que déggu ñu naan la nit buñ la tooñee waroo fajal sa bopp Cisco li ma la laaj ba léegi tontoo ma ci de man kii ni man laale laaj maanaam kii man laale laaj Dame li ma la yow nekk yaa di ngi si ay àdduna maanaam kii laale laaj li ma nekk di l'expliquer moo nekk ci biir livre bi maanaam article yooyu ma lay wax et puis ça coûte cher déjà livre bi 235 000 lay jar lii waaw ñii nax nañ leen seet Dame wuy ma adduna de. jugal nga dem
waaye déedéet waaye yow dama xoolal mënoo maa woo nag nii wax tamit yaa ngay jeex di mer non parce que man yaa kay ngi li nga ne ma 235 000 ci lii ma non yaa ngi nekk di minimiser sama livre bi te livre Baal bi ma. sama àddina ak Baal sama lépp ci la nekk baal ma déjà yow attends baal ma ma jox la benn exemple waaw xam nga tey da nga nopp ma ndey kumba waaw dégg waaw gis nga nga ñu sérieux tuddee ndey kumba sa xol bi sedd sérieux léegi ndey kumba yow fu mu toll nii mi ngi lay indil ay jiita ngaas nobu la booy xool non peut-être gaay Non, gaay non, gaay non, gaay maa ngi ñoo koy appi wax. rek Oui, mais ma- gaay ko appi rek ah déglu ma ak yooyu wax ndey kumba nobu la léegi nag ndey kumba pour mu nopp la man su ma la joxee ci article yi taf bu ko dóoree relation amoureuse bi day jaar yoon baal nga wax non lu leer laa la wax te bu sa la matee papa da ngay wàll na gaañu. la jikkoom ji mu yor bàyyi leen jàmbur bi da ngeen a mës a gis mu matt kenn yéen loolu la wax dégg naa day matt dafay mattagul kenn bàyyi leen jàmbur moom buy wër di wax ne day mate nag yow kooku sax boo ko xoolee da ngay tiit ndax gémmiñam bi bëri bañ yooyu xam te mën na lekk nit yàllaa ko bindee noonu du moom léegi xam nga sax close ci kooku noonu close yaa ngi dégg xew bi day am yow d'accordal nga anytime lu time ci dig bi dégg nga de sa réception waa dégg ba ñëw te man sax buñ ne suba la balaa xew mi balaa nga anytime loolu noonu ngeen di def yéen xale jigéen ñi man ngel laa koy def ngel bu ngan woo sama mbokk waa dëkk ba da séeréer nga leen di woo xanaa ñu indi tamit seen aada ak seen cosaan xew moom 3 jours la ñëppay war a ñëw. doon moom xew séeréer 3 fan la voilà mais man dama koy def prolongation ngeen fan yaa ngi dégg fan bi njëkk damay def ndut dañ lay ndutal lii loolu deet xamoo ko xale nga gis nga seetu séeréer dañ koy defal ndut lël ko yaa ngi dégg te lël bi ñett fan yi doo gen ci biir ngay toog maire yi mag ñi nga xamante ne mos nañ leen a ceetal donc ñoo lay jël di la yóbbu ci ndut ma di la indiwaat di la xamal adna yaa ngi dégg beneen ñeenteelu fan bi nag ñu def ngel bu rëy ma woo woykat yi mag yi ci séeréer yi mag woykat yi mag yi ay ñoom Simon nag ay ñoom Usu Njool ñu ñëw defal ma ngel bu rëy boo paree nag li si des nag nga jël la nga moom ah loolu moom sax dama koy jël ndax mënoo leen jël yéen séeréer yi occupé yëpp indi seen aada fàttem ñu man dafa am woo ñoom la ma njaay ñu ñëw tëggal ma te loolu yëpp dafa war a nekk waaw loolu kay balaa nga kaa def ma def sama aada ak sama cosaan man loolu doomi may séeréer naa ba la ko noppi jëlal lépp ba noppi yow xool dama lay ñaf article 1 rek yaa ndey kumba commence la sourire xam nga ndey kumba heure boo wax ak moom day fas kanam waaw day Léegi yow. tëj moom day tëj de kaay ma jaay la article 1 nga démarrer 1 nga xool nga kon- essayé encore yéen ni kon ndey ko boo ma joxee su ma wax moom naaj mën nañoo ne si jàmm salaam nga koy dóor benn article affaire yi commencé nooy non waaw mais c'est ko yow yéene nan nga ko mën a xamee depuis boobu léegi man na ci kër gi nga bëgg a indi fitna sama diggante man ak yow te yow nga war a mën a régler sama problème parce que maa yow dañ nekkoon ci guerre moo tax léegi ak la nga ma jaayee article yow daaw waaw dama lay jaay article 1 20 000 francs nga dem dóor benn essai ak mam kumba mu commencé la sourire ndey kumba nga ñëwaat ma roofaat la beneen article mais nag xoolal c'est que 20 000 nag bari na nag daam si article nag jugal dem waaw mais c'est que mënoo bàyyi nag yow heure bi ñu waxee ne nga ay jugal dem yow gaaw ngaa dàkke de daam damaa négocier wala mënuma def carrière waaw xale ba waaw fi ma toll nii waaw plus de 15 ans d'études waaw yaa ngi comprendre waaw ma ñëw fii ay 20 000 francs nga bëgg ma indil ay wernde du ma waaw ko nangu mais c'est que nag àdduna nag boo waxee ne am na waxaan ne man mi maa ngi def 35 ans boo xam ne day bëgg nday kumba xanaa man gënoo maa sonn daam article yi amul waxaale roofal 20 000 ma dóor la 1 mais su ma la joxee 20 000 nday kumba maam danañ déggoo da ngeen di commencé déggoo kay su sourire ma waxee moom dina ree yooyu kafre waaw lu leer laa la wax kay daxal mu ñëw fii deuxième article bi nga ne ñu ñaata la jar da nga bëgg 2 doo laal 1 ba pare non damaa bëgg man su ma comme man su ma 1 bi waaw su ma nangoo man jënd ko man bi 1 bi moom damay génn léegi dem retiré xaalis ñëw jox la waaw mais deuxième bi dama ko bëgg jëndaat ci semaine bi ñaata la jar moom nga ne 1 20 000 2 bi 40 000 looy gën a yéeg rek muy gën a waaw dem déeb moom lu muy def ci sama diggante nday ko moom mooy di ngeen ànd génn dem resto toog waxtaan kon bàyyil ma déeb bi Ah. bàyyil ma déeb bi Da ngay jël déeb. bi ko jël waaw acca waaw turaa bi moom dinañ mën a ànd piscine waaw jël appartement 3 bi 60 000 la de mais dinañ mën a jël appartement lépp. lépp tout waaw kon baax na kon turaa bi kon bàyyil ma turaa bi daal yow saa waay nga man maa ñëw bul yàgg de déedéet du ma yàgg gaaw dama yow kay bàyyi li gaaw a mer rek yow da nga dof rek yow laay collé article yow naa la encaissé lekk lépp loo yor nga dellu dëkk boobu naan génn piscine ak chambre ndax fi mu ne nii ñeent nag mooy doy bis bu ne ak benn nag bi may rey yaa ngi dégg doy na
ñeent moom bëriwul. yow may ma nga may mel ma ne kuy ngénte takk la benn rek benn mooy ci bés bi ñeent bëri na de. yow sa néeg bi sa boo paree nga demee naase ko dama ciy def ay lekk ak naan. Mais non, non, mais attends. Mais, yaay, c'est quoi ces trucs? Lan bu góor bi fuy na. Ay nag ak ay ngel, j'arrive même pas à me concentrer. Maa ngi nekk sama article yi mënuma sax parcuriser benn article day. Mais attends, yaay. lala yow li ngay lim fii nii yëpp historique bi ngay def nii yëpp juste parce que dañu war a tàkk kii. yow man dama laa nuroog maam buy raconter Maa ko ay def. conte ba nga may wax historique xam nga lan laa lay xamal yow bul ma fontoo xam nga yow xëyoo gontoo yatoo goroo xam nga lan nga xam bii ak sa néeg bii ak jat nii ci ginnaaw loolu nga xam fi mu ne nii nag kii indil na ma koo xamante ne papam indil na ma koo xamante ne ay teraanga la nar a indi ci kër gi. Mais maman, un peu de respect quand même. yow kontaan na ngay mère. Tu peux pas me dire certains trucs xam nga devant ma petite sœur quand même. Voilà, déglu mu wax la léegi xam ni ñuy def dégg naa nag yaa ngi wax budget kon ça veut dire que yéen di ngeen encaisser ay millions léegi maman xaalis bu duggee yow jox ma ci benn 300 000 ma complété yenn article yi après man leneen lu ñuy gérer ñu gérer dégg yow yaay kii article mi muy wax li muy encaissé sama papa yaa ngi yéen a ngi siy gis résultat est-ce que. damaa génn moom daa yaakaar ni yëgu ma ko de. bilaay damaa génn keroog sama papa kii nee na kii daa bëgg a dag sama xol bàyyi ma article 5 xolal encaissé na ko xaalis bu bëri. day kumba taxawal rek doo maanu si sama jàng yow maanuwuma si kenn xamul fu muy dugal article ki yéen a ngi koy suivre jàpp benn livre bu ko wax mu naan la article xooloo leen koy dem leen ba ci biir da ngeen xam foo leen jëm ak moom. maman du déglu kii yow lijjantil ma 300 millions maa ngi continuer sama jàng si waaye doo ñëw ñu toog sama xew ñu wax si yow bul wax demal kii def maa soxoree bëgguma. parce que yàlla duma wax kii sama xol bi la bëgg a ne baqet teg ko fii di ko waaw doo xool lijjanti article yow duul waaw mais Doza la sim mais Dominique lekk espace bi mais lii la al sortant mais espace bi yaa ngi koy lekk tàpp tuxu rek laay gis nii tàpp rek tuxu léegi xam na lay demee maam da ngay jëlaale bi xoolal xam na nga koy defee doon noonu xoolal gars yi xam ne damay tur do Pape Thiaw wax naa ak moom ba pare gis naa ne équipe nationale militaire yow rek yow kan moo la mën si militaire rek et doo man maa la yor tàpp tuxu lekk espace bi moo dóoral Doza waaw la Chine mënoo ngaa dóor am ceeb na waay su ma dóoree léegi après boo dóoree ma def lu metti koy defante lu metti xam nga yow dama am ci yow yërmande xam nga ko parce que maa ngi bañ dóor la fii nga gaañu nga dee isaan muy dégg amoon mooy mag ñi ma xam ñëpp yaa ci gën a réew yow yaa ma teg mag mais man duma mag mbaa abi maa bee tax nga yaakaar mag xale bu ndaw laa Ndey Kumba yow daf lay bàyyi ci lii mbaa ci naa man la téye Ndey Kumba man dama ñëw man pour jël ko yóbbu ko xam nga kër gi yaa fi dëgg boobu ba léegi yow ma lay dawal yi yërmande wax ma ci yow lenn mais bis boo dox loo nag ko noonu man yoo xam ne yow da ngaa dof wax na la xëy ngay tiit man maa au moins damaa jantal dama boo Ndey Kumba ma la nopp ah yow da ngaa jantal da ngaa boobu Ndey Kumba yow moyen man xaw ma moyen xaw ma man Ndey Kumba buy xool ku mel na man lay xool nga xam ay damaa jantal damaa boo yow war ngaa jàkkaarloo si man mi naa ay damaa jantal damaa boo moi au moins waaw man ba ma ñëwee si kër ba léegi sol ma benn yére moins lii c'est un traditionnel du Sénégal loolu laa moi au moins waaw man ñaangu ma mel ni bukki moins man bukki boobu loolu ngay wax sénégalais la ñuy bàyyi ñu gisé moi au moins waaw Ndey Kumba man la nopp maama yow li ngay wax ni yow kenn waxtu ko Ndey Kumba man ak moom waxtaan nañu nga naan ay moyen Ndey Kumba man barke dem ñoo àndoon ci piscine moi au moins man Ndey Kumba dañuy tëj saison moyen man ak Ndey Kumba ubbi nañ saison ba doyal loolu laa bëgg nga koy xam nga naan ay moyen moi au moins wax ji ba kunne dama lay lekk moyen yow man kenn du ma mat am na bañ de koo mat la rek non ba matante aw ma pikis tatanos moyen déedéet man fii laa doon taxaw yow yaay dem avancé yow yaay dem matal booba matal ma pikir la matal amee en na ko ne si tool bi bay nii naan ay waaye xanaa sa bopp ngay waxal te nag xàmmee naa la si koñ bi Ndey Kumba day tëjanteeg saison chaque jour
gaanoo gaa geeroo geer ragal leen geer cium kooku mënul baw lu yàqu yow barke yéen dim suñu yaay jàngi cium di boora ngoog borom xew bi moo tax ma naan la barki Albert Jean-Pierre Tendeng erara njaago ñama ko de coot ne garanda coot ndege ide xante de ale yaa tigi de tom dokku dégg daaj di bor waay di boor ñu ngaaw ngaaw ay waay di gambal gambal ay di boor kaay ñu ngaaw ngaaw di gambal gambal di boor kaay ñu ngaaw ngaaw di boor gambal gambal di boor kaay ñu ngaaw ngaaw di gambal gambal di boor kaay ñu ngaaw ngaaw may kontu ta wala yéen ñaar ñi am na ko ci gën gembe c'est nga xam na engagement bi nga ànd la yow sa fi da ngay fecc mama majuscule ok moo tax fecc day am doole ok waaw émotion xew mi la yàlla baax na da nga handicapé vocal waaw dégg la dégg la gis na ne affaire bi neex na lool xum na dagan na waaye nag weeru koor àndut ak rambax àndut ak birij dégg nga lépp da nga koy teg rek ci diine gi loolu tous les temps ay artiste poli voilà ok poli voilà la ñun foo ñu woo dañ lay wuy si mettez bouton bu bloqué barke yéen te yow bëggal la déggal dik leen ma xool loolu déglu lii maa ngi koy cons kay yéen laay déglu yaa xam dal wilaa dégg nga nee na la yaa xam dal wilaa ci biir weeru koor sumtul wilaa nga sumtul wilaa nee na boo wooree maytul sump yi bu ko laal wasaman bi haa nee na boo wooree ba naaj bi tàng boo demee bay naan ndox na sa xel dem si yàlla ñetti weer lazamtaki ba maas ñëwal wa muntaki ndeysaan waxul lil wula ba xam nga ni weeru koor yàllaa ko sàkkal boppam moo koy fayal boppam dëgg la ramadan dëgg la neex na ramadan ya habibi oh là là sunu papa si weeru koor la nga ku la waay nga jooy loo fi jooy xam nga sunu papa si weeru koor la nga jooy dëgg la masaleen ku xam nga nag nga bàyyi di way di dee du jaas ku matal dangay dem muñ la rek ak ñaanal ki dem yàlla may la yow mi fi des nga gën a gudd ay fan sama papa daa bind soo mi ba si xumtul bi wila rek sama yaay génn si pantere bi fekk ko bu daal dëgg la ma ne loolu nag gën leen si loolu noonu yéen a ngi teg géwél du gaaw a jooy géwél day dëgër dégg nga fi mu ne nii nag yàllaa leen indi damay waajal xew gu rëy bu ñu naanee ndox ci digg dëkk bi yëg nañ ko mooy fi indi nous sommes très bien informés nous sommes des géwél xoolal hors norme kon kay xew mi commencé naa dox écho yaa ngi dem way faapa kay kii ki xanaa wakkat ba jabe ma ne xew mi commencé nañ écho yaa ngi dem waaw fi mu ne nii nag yéen bëgg naa ngeen ñëw ngeen jël seen ngeen def ci nii rek nii ngeen dompot déedéet doon boo ko defee yaa ngi si bo ngand sax yow xew si dëkk bii nii rawatina suñu ko ñun nga bàyyi fii maanaam kii di woy kan waaw no xew mi ñun duñ silib ci yàlla loolu leen bëgg leen ci biir ñu ne ci biir koñ bi yor géwalu koñ bi waaw programme lu muy am ci koñ bi ñoo koy diriger waaw nga naan ñu ay xew mi ngeen coppe xew leen lay woo su nga woy du ne may leen man doomi séeréer laa waaw te waa dëkk ba fee waa fu ñun sama bajande bi day woy ay gam la yor day ñëw def participation waaw day am moom 20 minutes dégg nga Usu Njool day ñëw am 30 minutes ci ngel mi dégg nga te affaire bi day am ndut mooy lël bi waaw yeneen maire yi dañuy ñëw jël tam seen participation yaa ngi dégg xoolal loolu bëgg non dama lay jox explication bi rek yaa ngi dégg te fi mu ne nii xam nga Bambali Seck day ñëw jël participation dégg nga Lama Njaay fi mu ne nii moom laa dégg anytime bi Lama Njaay yàlla boo yàq xew mi waaw Lama Njaay kooku dafa mun duñu munul kooku li muy woy dafa neex de pardon maanaam sama ak ndey wax sama wax dégg waa léegi yow su ma la àggalewul fesi la yow nag da ngaa tàng xol ok waaw lii daal la nii ka bopp bi di mel ni furutu ataaya yow mënoo régler dëgg yàlla mi ma ni Ousseyn wuy ma lala Lama Njaay wax yu bari yu muy wax ci ay programme ci ñun la ko jëlee Lama Njaay dañoo gën a siiw rek ëpp ñu sëriñ ak ñaanu wëñ lu mu wax ñu ñoo ko wax muy wax ne ma Lama Njaay wéeroo maay seytaan na bi man la jox bopp waaw loolu te Babaas bi nañ ko 2016 xam nga man Diouf man la jox bopp te man damay bëgg muy woy loolu ma def nii la ilaha illallah da ngaa woo
woor si boo defee nii léegi taanu fii kii bi maa ngi commencé miir sax. ok ba bàyyi loolu léegi daal xew mi moo ñu fi indi woon waaw ñu xool programme bi ñun comme que 4 jours la dégg naa ko ci weewu bëy day ëpp 4 jours ndax dinaa def participation bi mooy lancement xew mi dégg nga yéen nag lancement bi damay xew laay def kay xew 4 jours waaw doy na da koy ëpp damay def lancement bi yéen mun naa leen jox 30 minutes la science élevée mun ngeen yow xanaa déggoo lañ la wax xew bi suñu xew la ñu waxee woy A ba Z ba Z moom nga bëgg a wax ba ma waxal ko dama wóor ta naaj bi daa tàng wuy ma xew mi jëluñu si 30 minutes parce que ñun ay géwélu VIP lañ comme que yow nag li ma leen wax yow dof buñ peinture nga boobu ba léegi ñu ngi négocier mënoo dégg yéen kan ngeen di waxal dox comme que kii du dégg jëkkëram kilifa am nañ bàyyi bu fi nekkee ñu ñëwaat fi ana paa nga man kilifa la maa jéegu kër gi waay ana paa na nekku fi ay xool man ay ka fay ne ko fay nga may mu sa baaraam mi bëri weey yi mutuma balaa nga maa luqi dama lay wax rek déglu ma yow xanaa xamoo ne boo limee sa weey day wàññeeku kafu wala yow wey may ma sama jam bu fi xeex fu ñu dem nga xeex fa kan lay xeexal hay la ilaha illallah door nga sa loxo nag ci seen bu bëri pon boo ma songee nii ngay mel ni fi ni feel barke faam dama lay door ba di la def nii di la basket di la basket ko billahi di la basket ñaar lañ ñun ñaar lañ ngeen mais xam naa yaa ñu ëpp maa leen ëpp yaa ñu ëpp ñun ñaar yaa ñu ëpp ñëpp leen xeenam ngeen ñëpp naa gis yéen ñaar ñëpp seen numéro dong seen numéro dox naa ko yooye duul nga naan ma da nga am sa seen numéro dox yéen ñaar sa saak bi nga mel ni kuy fayee ko juuti ñib leen yooye ñib yow tam jógeel fii sa moo fi bari ngeen wax sama spirit mun ngeen rek ñib wax la mënoo leen ñib la sa ndaay mi téye ko nag de am ngeen sax bi doon bee diis bu diisul woon ma ñàpp ko seen xol merci damal duul dem man kay baa ba du seen buntu de koo xamante ne doo bale doo defar nelaw rek ci gone gu ndaw sa ndey di la liggéeyal waaye boo sey jee di nga xam ne lépp dëgg la salaamaaleykum maaleykum salaam awa ana kii Ndey Kumba kan Ndey Kumba laa soxla laa wax réplique luy réplique ma ne réplique dama ne la Ndey Kumba laa soxla laa wax nga ni defal rotation ci lan defal nii nga def demi tour ma xool dañu la man a laa damay défilé wala lan la yow góor nga bu ma ko waxaat du ma naa yow góor nga waaw liste bi gën na te yow nooy nga de nooy nga fan yi deg bi jaxasoo na kenn xàmmeetul nit ay lan mooy seen problème yow da ngaa gis ma dox di lapax man sama wax kese moo nooy sama yaram nooyul di waaye sa wax ju nooy ji mun na indi yaram bu nooy yàllaa ma bindee noonu man góor yàlla tigi laa góor yàlla tigi nga waaw Ndey Kumba ngay seet waaw da nga bëgg a doxaan bu dee da ngaa bëgg a doxaan xolu Ndey Kumba joxuma la ko yow mu nooy ne mi ba mel ni éponge du pour yow lagal nga wuy ji sa ndey yow tey ngaa rek la nga épilé nga sa yaram bi nii nga toog benn place dama laa sama yaram daa tasaaroo fii la moo fi jar mbay dagañ kan moo fi dagañ yow man may waxaguma sax nga ko Ndey Kumba sama xarit la sama jumelle la man jumeau la Ndey Kumba mooy say xoog yow mii roo ko yàllin seen demal yow kay sama xel dal na mun ngaa dem ndax fi mu ne nii xam naa ne mënaloo Ndey Kumba dara ni nga nooyee nii doo ko xool du la xool buñ sekkoon loolu nga xam ne mënal naa wax dara loolu yow seen wax yi ñaaw yi nañ nga xam ne rek la yow yéen lu ngeen dégg rek bu fekkee góor day seet jigéen rek ngeen ci xalaat lu ñaaw man Ndey Kumba sama jumelle la man jumeau la ñàkk fayda weesul nga xool jigéen naan sama jumelle la waaw doo dem ànd ak sa moromu góor waaw ana góor ak lang ak ay jigéen du lii moo indi góor wat bang bu ma waxaat góor wat bang maa ne góor wat bang góor bi gir bang léegi meer wat bang yow ku ba ma waxee meer wat bang ma fat la de ma fat la ba sa lex yi dug daa dooro ñamal bu neexee nga dolli waat sa lex yi jeex yi xam nga bu ma ko mbéjee ay yax laay daj waaw yow de doo daj ay yaxew ngay def ak sa lu yàgg li ngay cornière sol nga lu yàgg uy la sa moromu ndaxee ko sol di soo demoon sa kër tam sa nday sol ko lool nga xëy war na la sa simisu karo gi wet gi simisu karo nga sol lii enseignant bi ma doon jàngal Moussa Sagna lii la daan sol temps colonial lii di chemise marque nga naa ma kii yow dimbale ma sa temps colonial bii nga sol temps colonial
wala sa bouton bu ëpp bi temps ko la ñaata baaraam laa la wax ñett nga ma yow ma sa baaraam bu gat bi gis nga ay baaraam li ñuy ëppalante du bari mais yow sax bii dafa ñëw ba fii mu kut lii lu ko daal lan lii nii dara dal ko ay baaraamu mag la ay baaraamu mag la waaw ay ko xool xam ne yàgg ngaa bool yaa ma gën a yàgg yow yaa ma gën a yàgg yow xamal lan laa lay xamal da ngay seet Ndey Kumba jàllal nga seet ko munoo ko am njaa joxel job bi du ma ko nangoo yow sa kanam bu furwaase bii di mel ni becco wala nga jaar na la ci biti yaa ngi may dégg becco war na la sa bakkan bu daw ni poos ginnaaw war na la sa bakkan boobu di mel ni mbiy pu juuti yow jàllal nii sa jaari bari nga mel ni kenkaay yi yow demal sa kanam gu bëri ñam boobu di mel ni pay laa wala lii nga sol lii marque Zara la lii cim banaa la moom war na la sa tubay ju bàyyi joo nga mel ni ku puub di dox di def nii yow war ngaa xaste sa bopp boobu di mel ni petit teg imbécile man barke Fatou man kër kii bi dinaa bàyyi di toog ci et bi wala di am lu may liggéey ndax ku ma fi fekk dépassé ma bàyyi may toog ci biir sa loxo bii nga jël képp ko loxo xale bii te ngeen nekk ci weeru koor xanaa yow wóoru wala mu wóoru si dama wóor kay est-ce que li nga def ni respect la dindi sa ci sa loxo bi père dindi sa loxo bi léegi yow gan nga ma doon wax ba man mënumaa génn nga ne ma da ngay am gan gu mag ana gan gi man moo ma tere génn nii de père sama gan gaa ngi nii elle est là ma douce et super et magnifique belle fleur yaakaar naa dama xaw a am benn côté bu échec daal yaakaar naa côté bu échec yaakaar naa dama ko am parce que man bu ma nee Ndey Kumba yaakaar ne problème bu jeex na bu ma ñëwee ci Cisco man li may gis moo gën a doy waat man bëgg naa xam yéen ba xam lan moo leen dal encore père yow tamit père c'est quoi le problème yow sa loxo bi mën nga ko rocc wala mën na ko rocc yow xam naa ñàkk nga kese si dëgër bët de kon yow gan nga mu dox da nga koy am yëpp ba mu tere maa génn ma yaakaar ne gan gu mag la ngay am goo xam ne day ñëw ci kër gi teral ma man teral ma kon yow kii mooy sa gan gu mag kii la moo nekk si kii Sénégal la wala ñàkk la wala lan la kii li mu def ci yaramam bi lan la nag lii lan la yow Sénégalais original non da nga naan dégg nga olof mais yow doo sénégalais yow ñàkk nga yow benn nuwaa nga mais yow doo sénégalais kii sénégalais la kii papaam sénégalais la yaayam sénégalais lii mu def ci yaramam bi est-ce que lii doomi jullit dina def lii ci yaramam bi jàpp sa yaram rëdd ci lu ne ay dunq ginaar ay pono oto lu nekk def ko ci lii rafet na père kii yow Diouf nga sant non Diouf laa sant waaw père kii c'est la suñu famille Diouf yi laalewul dara boo demee Sierra Leone fekk fu ñu sant Diouf boo demee Sierra Leone gii fekk fu ñu sant Diouf yow kon yow kii nu mel ni yow bëgg nga ko ci nii waaw je l'aime énormément sincèrement papa bëgg na ma bëgg naa ko tamit doon jàppale rek yow man amul lu may jàpp ak lu may bàyyi yow ba léegi sax laajuguma la man moom laay laaj ndax bëgg na waaye li ma la bëgg a xamal ñaar de bëgguma mu jël sa temps wala mu tardeel la ñoom xam na ne ñoom man seen bàyyi maay def choix maay bëgg lu ma bëgg moom la ñu bëgg ñoom ci sama biir xol la ñuy bëgg ci sama biir mbëggeel du yooyu de man yéegewuma ko xoole ki li mu sol waaw Dominique Dominique yaa seytaane yow dinaa ko wax kay Dominique ba nga jëlee deera ba léegi wàcceew ko man war nga maa jëndeeg deera bu la dee jox ay tàppatuku nag bu la dee jox tàppatuku lekkal espace loolu lan la mënti tee rek tàppatuku lekkal espace man sama yoon nekku ci loolu de deera nga jël nekk ressortant tax na nga jël deera seytaane ba bëgg a dee sama yoon nekku ci maa la wax seytaane nga kay seytaane nga laa wax yow boobu bu fekkee li nga wax dëgg la ci jëla photo deera nga publier ko nga wax ni deera sa xarit la ba xam loo ciy dégg ndam gàcce rek nga ciy dégg ba ci gu weeru koor mu solo nii romb ndeyam ak baayam génn ñëw ba sama kër c'est-à-dire respecté wu la mbedd mi respecté wul ndeyam ak baayam man mi mu ñëw sama kër respecté wu ma yow nga ànd ak moom ci lii déjà yow amoo koor sa koor yàqu na ndax yaa ngi war ba pare téye ci loxoom di bànneexu ci loxoom yow vrai imbécile nga yow waa père mais lu nekk sama solo lii nga solo yow lii war nga koo génne non Cisco man xaw ma ne woon lii laa fi fekk de su ma xamoon lii laa fekk du ma ñëw calme-toi non lii moom du ma ko d'accord parce que bi may ñëw diggaale ma woon ak yow lii parce que lii moo fi am non fii moom lii moo fi am li ma solo moom laa indi waaw li nga solo nag amul fii li nga solo nii amul fii te fii lii moo fi am Cisco man xool naa boo xool mais man ak sa papa duñu mën a def jaajëf mënuñoo def mënoo def ak baayam mënumaa def ak yow ñun ñaar duñ mën a def
ndax nii nga mel xale bu am kilifa bu normal du mel nii. père merde da ngay yow. arrêté nag père li mooy lan non père gis nga bi nga gis sama yaay di ko bëgg kenn yàqalu la kenn dérangé wu la mais ma gis sama coppati bi nii am coppateem nga may yàqal. xaw ma sa coppati xaw ma sa non xoolal duul laa la wax xaw ma coppati xaw ma ngëp man du ma sa morom nga naan bi ngay bëgg sama yaay bi may bëgg sa yaay da nga koo fekke sa yaay moo ko fekk moo ko gisoon mu mel ne du ma dugg ci moom yow jigéen moo tax ngay sonk sa baay yow di am loo koy di dem loo koy tegal di conseiller sa baay yow Cisco yow jigéen moo tax ngay song sa baay. non ban songu père bu waxee foofu songu. indi fi xale bu jigéen boo xam ne du ku baax ni mu soloo baaxul may critique ko yow mu lay choqué yow. mais yaa songu sama xol nga songu mais foog ma répliquer quand même. Maam Thierno yow ni nga bëgg a dëkkee ak man daal soo ma séenee rek daw. Dominique laa doon waxal téléphone. ñun ñëpp xam nañ Dominique mais yow lu tax soo ma gisee di daw. nee naa la bu ma la gisee sama xol bi mooy banque moo tax. xam nga lu ma bëgg. waaw day dëgër. waaw bu dëgër bi laa soxla si yow. waaw dëgg la kay. day dëgër parce que li ma lay imposer nii. da nga koy def par force da nga koy def par A. wala par B. waaw dimbali ma ngir yàlla yow. loolu daw ma si dërëm da ngay dagg sa yaram nu mu la neexee. su ma la ko waxee rek yow gëm ma. waaw dëgg la kay. léegi na nga may dawee. déedéet dama doon def reculer pour. yow gisoo ma ni yow. ankay. yow isa xam nga ni faa mu yóbbu la si papi. aywa dimbali ma bàyyi faa mu yóbbu la si papi mu defal la. waaw ba nga baax. waaw kay. waaw léegi la nga may dawee yow. dara daw ma la li laay war yow bëggoo ma. ah yow gisoon man dama la nopp yow. yow loolu nga gis. waaw gis la bëgg la lu ci nekk. yow ndax loolu nga gis laa. laay gis waaw. bu fekkee loolu nga gis kay amul problème. dañ kaa war a dund man ak yow mu neex. waaw xam nga loolu. ok kon na nice. waaw dëgg la dina góore wala. waaw ba damaa woor. père wuy ma déglu ma nag gis nga. Cisco sa baay ngay song ci gaam. xool ma fii bu dee xale bi la gën a sa baay àndal ak moom jël sa bagage génn kër gi te dem. non père attends nag. yow ku ñàkk jom nga. waaw léegi yow. yow amatuma lu may xaar ci yow. yow jënd nga sa baay jigéen ba noppi. waaw léegi père yow sama maam bu góor tey bu taxawoon ne la yàgg di wóor koo mu gën a looy tànn koy tànn. xaaral ba sa maam wax ma ko. non mais wax ma rek. xaaral ba sa maam wax ma man ak di xam nga lan la. man dama def sa choix kay doo bàyyi ma def sama choix. dama du sa morom mooy dugal ci sa wax yi imbécile yi. waaw léegi nañ ko régler ci droit. man dama laa tànnal yaay ju baax. léegi ñu régler ko ci droit. ak yaay ju solu gu yiw yaay ju am kilifa. yow nag yaa war a tànnal say doomu yaay. kii laa tànn. ki nga tànn waaw àndal ak moom ngeen alku. léegi ñu régler ko ci droit ak règlement d'accord parce que yi ngay def ñoom dama ragal ne article bi yow la nar a dal te loolu dina ma naqari trop parce que ba may sonn di góorgóorlu yaa ma doon jox may jënd ci article bi. papa père article bi songa ci boo xoolee ba article 33. su ma article bi songa ci li ma nokk article bi. père li déli man nokk article bi laa la wax nga ne ma article. père article yi ngay waxal nii. xamal naa la ñaar nag maa ngi bëgg a yeewu père Maître Diouf naa ko woo de. article normal yi ak sa article yow duñu benn yow da ngaa yor sa article bopp léegi nag jëli naa la. père xoolal man article normal bu ñëw ma jox ko ci rëm waaye sa façon article dóor kat yi nga yor loolu xam maa ngi koy comprendre tous. maa ngi dab sama coppal. tous ñàkk jom xale bu ndaw di la manipuler nga jël sa baay di ñàkkal fayda sa baay ndax xale bu jigéen kii am na kilif kii solu ba taxaw mel ne ak képp gu nekk ci ligne nga am na kilif nga topp ko bu ñu waxee nga ne article di sonal nit ñi ana article yi ana façon article bu ne jënd naa ko damaa jënd ay article ba sonn te ba léegi ab article dimbaleegu ma. li ma bëgg moom laa lay imposer te yow da nga koy def par force wala wala yow da ngaa dof da ngaa bëgg mu metti yow. attends yow lan ngay def ak sama copine. kii sa copine. looy def ak sama copine laa laaj. alhamdulilah kat bul wax ak ma yow lan ngay def ak sama copine. waaw doo tax ma expliquer la nga comprendre. doo wax mu leer nga naan ma. waaw gars boo ma bëggee def ni day métti dem pourtant maa ngi lay expliquer situation yi pour nga comprendre. lan ngay def ak kii. déedéet moom ngay laaj moom yow laay waxal. moom moo bëggoon na. mais nga téye booy fii téye ay loxo. déedéet moom moo jàpp samay loxo dama téewuma ay loxo. yow foo xamee kii. waaw gannaaw xaaral ma la yow man moo la expliquer doo comprendre. kii du sama dara sama xarit la. duul bàyyi ma yow. léegi lii laay rusul mën naa laa ñaan leen. waxal comme kii sa xarit la boo laajee Kumba man Kumba xam na ma Kumba sama xarit. booy dama la laajul ay Kumba yow looy def ak sama copine loolu laa bëgg xam. damaa bëgg nga dox intervention sama diggante ak moom damaa wër di ma wër naan dama koy nopp par force sama nopp moom yaa wax ne dama lay nopp par force sama nopp yow mën nga bëgg ñaagal fay def fii. kii du sama dara sama xarit la. dama ma de talalal. Aïcha. kii du sama dara. non attends Aïcha yow booy yambar yi nii nga may jënde et pourtant léegi laa la dugal sama kër di la présenter sama papa
ñu naan la kii du yow sama tu te fous de moi wala yow la mooy sa problème. si soo du sama amul problème de bi ma ñëwee sa papa damaa. waa léegi xoolal noppi que ça soit la première et la dernière fois ma lay gis ngay taxaw genre góor jàmbar yi yow ak fi réew mi toll yow est-ce que nekkoo tax tey ci liste bi yow ñu biir naa ñëw sa gaay demal. su ma nekkee si liste bi sa rek tamit mu si liste bi. oui waa ji moom mais kii war nañ ko xoolaat ay article façon article bu ne ma jënd ko te article yi jaruñu ma tous dara la ma article yi jaruñu jënd naa article 1 jënd naa article 2 jënd naa article 3 jënd article 4 ba article 5 man lan la ma article yi jaay Ndiaye déedéet sa article lu mu doon Ndiaye article yow da nga see jënd waaye du kii article yi mu yor yëpp maa ko jënd bu taxaw toogal article yi mu yor yëpp maa ko jënd nga ne jënd nga article lan jënd naa article 1 ba 5 3 da nga ko jënd waaye xanaa déggoo man la 1 ba 5 mais man xale bi laa xamul lan la ma jëriñ man article yi ak article yi ma jënd pour renforcer njàngam lan la ma jëriñ man lan la ma dimbalee ma sànq ci sama xaalis yow nga ne article 3 yow da nga ko jënd naa 1 2 3 4 5 waaye am ngay nopp wala amay nopp yow article 3 mënoo ko jënd de lu tax mun ma kaa jënd dama def ci sama xaalis article 3 mënoo ko jënd dama def ci sama xaalis lu tax mënu ma ko jënd article 3 waaw article 3 waaye ku fi romb article 4 ba jënd article 5 jëndoo article 3 ramassé naa lépp jënd ko waaw parce que article 5 ak 3 li muy wax bokkuñu article 3 li muy wax yow wax na yaa ma gën a xam li nekk ci article yi yow ma lay laaj ndax yaa ma gën a maîtriser li nekk ci article yi man mi koy jënd te article bu ma ci jënd day toog ak man expliquer ma li nekk ci article bi c'est que nax na la de Ndiaye nax na la de article 3 man jaay na ma ko ba barke démb kan la ko jaay man nii lu ma la jaay jaay na ma article 3 kañ laa jëndoon article 3 man article 3 nit ku marié mënu koo ci jënd barke démb la ko jaay man article 3 bu ma ko jëndee léegi mat 6 mois ci article yi ma njëkk a jënd pour mu jàng ko moom ci la bokk wax ma loolu de ku marié laa wax mënut a jënd article 3 lu tax parce que article 3 la muy wax comme ma marié ak moom waaw lan la wax ci article 3 bi article 3 xam nga lu mu wax mooy man mii daf ma ko jaay pour si ndey kumba pour may mën a ànd ak moom di génn di dem piscine di baali di dem ay kii yëpp mais article 3 yow mi am di jabar yow mënoo ko jël xam nga ko bu ne jaay na la ko nax na la moom bu ne la yow dalaa jaay article 3 bi ni la lii ma ci nekk rey na la ba nga dee parce que xam ne dof nga waaw xam ne dof nga article 3 bi waxul loolu musul jaaru sa côté boobu article 3 lu mu wax article 3 bi li mu wax lu gàtt la wax ju guddul de ju gàtt am solo lu wax boo xasee ba tënku ci article 3 bi reste chez vous amuloo droit génn amuloo droit génn foo jëm article 3 mooy reste chez vous kon moo tax man boobu léegi ndek moom moo tax mënoo génn article 3 bi moo la coincé doo génn da lay coincé doo génn kon yow da laa nax lekk sa xaalis waaw mais article ay fausse note la jox yoroo article vrai article yi laa jënd man boo demee doo fekk dara ci dossier yi vrai article yi laa jënd xam nga kon si ko kon dina ma delloo kon sama xaalis xam nga xanaa leen nga jéem a xool 6 ba 7 ba lu fa nekk ci article yi mais 3 moom mënu toog quoi 6 ba 7 ba kay li fa nekk te xam naa ressource bu yow arrangé lu ndax yow doo toog yow 6 ba 7 ba xam nga loolu la ma ca wax waaw boo ànd jigéen lu la neex nga def ko man soxla ma ko soxla ma si yow de li ngay wax ak li ngay def benn loolu soxla mu ko fekk loolu nga soxla ñaata la jaay article bi yow kan yow ni ma ko jaay yow man article dama koy jënd ay 35 000 man article yooyu jënd naa ay 40 000 article bokkuñu prix dañuy prix ay prix bu 3 laa wax 3 est-ce que jënd nga ko 45 000 yow loo ko jëndee yow man daf ma nax foo bëggee dégg dëgg comme man daf maa rey ma ko jaayee 60 000 nga xam ne yow dafa jug pour nax article 3 ma ko jaayee xam nañ sa bopp bi baaxul dof nga te dafa jug pour nax la moo tax moo tax article ba ko jënd te xooloo prix bi waaw mais nday boo demee fi ñu jaay dama ne déglu ma boo demee fi ñu jaay article bu ne prix ma nga ci wet ga ñu teg yaay xoolal sa bopp xam ne lii temps lay jar nga fay waaw article est-ce que wér na non yow yi la jox man góomu ni wér na mais man yi ma article yi ma yor man xam naa ni article yooyu normal la yaa ngi ci jariñu waaw dégg resté bu ko su ma la ko waxee mooy xam naa li ci ne comme man boobu noonu la ma jaay di resté la ba jël da nga xam ni ngay jënd lan la ah mais baax na Cisco bu ñu dajewaatee man dina ma jox ma yow léegi doo ko jéem a xool mu jox la 7 bi déedéet 7 bi lu mu ci wax la da ngay njaaloo ah yéen a xam de ah yéen ñëpp a yem yéen ñëpp ci loolu ngeen ne yéen ñëpp yéen a ngi ci loolu ah wax ko ñàkk ko bañ a wax waaye yéen ñëpp ci mooy gu métti ngeen nekk
tey jabañ ñëw fi de. salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. maay Père Gadj waay. waay fay waay. ay Diouf Njoxo Baye Samba. barke yéen si. digal li. gupp cee. Jaraw rakki dafa lan. gupp cee. Jaraw rakki dafa lan. Jaraw rakki dafa lan. gudd bàcc ko gudd. Jaraw rakki. gas kurum. waay fay waay. ah des na de. ah. gin kàcc toog leen jëlee man nag boo ma tëjee ak doo bàyyi 20 ans. dëgg la. xam nga Père. ak sa yëf la. waaw dëgg la. kenn du ma bàyyi 20 ans dama ngeen ma fekk sinusite bi daaneel ma ngeen ma fekk sinusite bi daaneel ma. ah sinusite ak koor gi. loolu ma demoon ci médecin bi sax. ah pour ma xool nu muy jéem a arrêté nu muy arrêté koor gi. mais nee ma naa continuer rek. waaw temps yi moom jeex nga moom. dama ko déggal sinusite bi la. Père nu mu génnee ci koor gi la. damaa bëggoon comme sinusite bi daaneel na ni bu koor gi jeexee. waaw ma fay jour mi ci mais médecin bi nee na ma jéngul rek nee na ma jéngul rek. léegi mu jeex. yàlla baax na ngeen def. sant yàlla jàmm yaa ma koy. waaw temps yow xanaa nekkoo fi woon moom la bëggoon wax quoi xam nga moom da nga koy comprendre CD bi. non man damaa amul jot bu sax pour xaar yow day eggale rek. waaw bulum naa ko àggale incha day ko àggale pour mu gaaw parce que nit ñi amuñu jot. dëgg la ko ginnaaw mi tax nee naa leen sinusite bi. waaw keroog nag jotoon nañu fi ñëw dégg nga moom fekk fi sa soxna si. waaw dafa ñëw tooxal dàquñu. dàquñu te loolu séparément xam naa ñëw boo fekkoon loo dooxoon na. waaw bu fekkee xam naa ne mu demee. ndam fekkee xam naa ne mu waaw bàyyi baax na bàyyi. baax na bàyyi bismillah nga ni. waaw comme ni mu ko waxee nii rek. waaw jotoon nañu fi ñëw sa soxna daal ñuy dàq ci biti. ñu ni ko nag naroon nañ fee sax songu xeex ma ne ko jaru ko. non moom daa naqari deret moom waaw xam moom daa naqari tamit neexul deret dëgg la xam nga adduna da ngay négocier ba génn ci rek dëgg la waaw ñun ñii yooyu la ñuy def ñun buñu weexee yi ñu métti yëpp ak kuubaay yi ñuy def mun ñu koo nettali dëgg la waaw fekk man dama bëggul ko may estimé ku koy sous-estimé la bëggul ne keroog daal jotoon nañ fee ñëw ci gàttal waaw lan ma doon tànki waaw xam ngeen dem rek ci dëgg la xam nga kii moom dul bàyyi may eggale moo tax waaw maa ngi moom dañoo toog ñooy géwalu koñ bi waaw jeune griot nag mën li ñuy def mën suñu métier moom moo gën xam loolu de kii xam nañu baax yaa ngi dégg léegi ñu toog dégg ni sa doom ji Ndey Kumba waaw dama koy maye waaw dama koy maye mais maye rek la ñuy def maye rek xam nga ñun moom xorom maanaam ci lu mu xat xorom dina si dugg waaw te ñun ñooy léegi dama bëgg a xam li ngeen bëgg dama bëgg a xam li ngeen bëgg kon si daal waaw te comme que xew mi mënuñ see ñàkk c'est que danga xaw a yéex nag kër bu fi ñëwee non mais bu dee fii lay gën a yéex de te nga bàyyi moomu dem non ma gën a gaaw fii lay gën a yéexe léegi yow yaa ngi ma dagg ba pare mënoo dem doo ma bàyyi ma wax li may wax doato dimbali ñu da nga may bàyyi ma wax dimbali yow mënoo wax yàlla moo la teg nattu boobu da nga koy nangu accepté ko dimbali ñu rek bàyyi mu dem fii mais day gën a yéex fii bàyyi mu dem yaa ngi dégg père daal noonu la demee programme bi daal maanaam xew mi ñun ay géwël lañ ay waykat lañ waaw est-ce que dama lay laaj est-ce que dañ leen a woo wala yéen a bëgg a jël seen engagement bopp pour ama yow sunu père nga waaw sunu baay la woon ak yow boobu waaye léegi dama leen a bëgg a dimbali dama bëggoon ngeen xam ne xew yi amul dara mu ne defuñu dara amul ambiance amul dara dañoo bëgg a def noonu takk bu simple rek waaw ba génn ci ba naan ndox ñu xool programme bi nan lañ koy doxalee gëw mu ne sax xew dina ci am yaayam nee na xëy na mën na koo def léegi bu nu naanee ndox lu ci mën a xew ngeen yokk mais non sa benn bu jigéen kii nga xam ne moom la yaa si doom bu dëgg yàlla jigéen yow kii doo ko xewal boo ñu woowee ñu dëbb dëkk yow de loo dëbb du mokk yow loo dëbb du mokk man mais xanaa sax bu dee taxu jàq sax xanaa dinañ ñëw sax si kër gi bur dóor bur saaga américain la man leen laa la bëgg laaj est-ce que di nga ma ci mën a toon waaw kii bu ngeen demee programme moom day way wala day taasu day way waaw moom dina mën a jël aw way ko ba mu jeex loolu nag xoolal yow dama bëgg nga ni deer ma dégg la dama bëgg nga way lu neex ma dégg la soo wayee lu neex yow di nga ma jaral man ma xew kon nag sama wayee lu neex man di nga ma jaral ma xew parce que yow bëgg naa xool ndax mën ngaa jël aw way ko ba mu jeex te doo noppi te doo kale bu ñu amee programme bi yow la bu ñu ko ñàkkee yow ñëwal ndaga lu mu tuut ndagay dugg ca ndaga jaar yow ndaga ku mu képp nga yàlla ni woy sama day yow taxu ko yow ñëwal gaay taxu ko soo yowee taxu ko soo yowul gaay taxu ko xam nga ni saay du cat bi la am de
mel ni yow. mel ni yow. ah déedéet baax na bàyyi baax na yàlla na yàlla jàpp. cat bi daal lañ am. yàlla na yàlla léegi pourtant moom jàpp na temps bu ne. non moom day jàpp te it fa mu way temps la way te wayu ndaanaan la way waaw, mais problème bi mooy kele bi mi kada lii na ngeen war a régler. yow xamoo ab sëriñ boo xamante ne bu fa non kii sëriñ du ko ñaanal mais dinaa leen jox technique bon bu ñu ko defee. ah mais gis naa ay waykat yu dër yoo xam ne bu ñu taxawee ci seen dañuy way ba mu jeex du am ah problème. bon waaw yéen a jaaragul fi ngeen war a jaar. dëgg la waaw xam xam nga talent day ànd ak expérience talent ki sa doyul expérience la war a ànd. waaw mais yow mënuñu yow arrêté wax ji yow bàyyi wax ji yow léegi li ma leen bëgg a dimbalee mooy. waaw da ngeen di dem mais ni ngeen ma déglu. ñu déglu la lu mu tuuti bu ambiance amee dinaa leen woo ndax yéen li ma dégg gone di ko wax ci yéen xew wu am bu ngeen ci bokkul xew du baax. programme guñu dara nag. mais dama leen bëgg a xamante bu fi daal amee yéen a koy def. dëgg la incha allah. mais pay da am de gën a si yi nga ne nekk. ok mais père xew mi moom lu mu gàtt même bu dee takkum jaxa sax xanaa di ñu may bul dóor bul saaga américain la bul dóor kon daal yéen a ngi ay bagages yu ñu ay bagages yu ñu xam nga ñun dañoo polyvalent ok polyvalent foo ñu woo dañ lay wuy si bu nekkee si weewu ko ñu indi la taasu ko bu nekkee si bi génne ko ñu indi la taasu est-ce que yow doo polycalé waxuma polyvalent de est-ce que doo polycalé man foog woon man polyvalent peut être bàyyi si li ma mën a gaale polycalé de ah mais père daa programme bu ñu war ko gi nii waaw ndax yaa mi bu ñu may sa doñ bi dugg si waaw ko tam naan ya tëb wa dalla yay ulla nat xayyada xam nga li ma nekk ci moom est-ce que xam nga bu dërul est-ce que xam nga bu dërul woon bu gis nga problème bi ay bu dërul woon ak am inspiration mais dërgee ko yàqal kii dañ koo catu dañ koo liggéey dinaa la dimbali lu muy seet lu muy seet looy seet yàlla baax na léegi da ngeen ma déglu rek waaw dinaa leen woo ay mbir daa am de ci diggante waaw luñ ndogoo amuñu fe man la xaar du soon a wax rek xam naa loolu la maas doon seet noonu yéen de xanaa li ma leen waroon wax moom ngeen ma wax man li ma leen waroon wax moom ngeen dama leen bëggoon a ab ten taw quoi ba ngeen ñëw père bu suba inshallah bu xew mi amee nga woo ñi est-ce que nit lañ xoolal booy bi tuyam ji ngand ji mu mel ni ko woddoo ron ni ak ron nii xoolal booy bi mel ni ko woddoo ak ron nii quoi tuyam ju rëy ji man ngeen di jéem a dóor yéen ngeen fekk dóor kër bu dóor ba toog ngeen may jéem a dóor yéen da ngeen may tegal ma teg rek ngeen ñibbi amul benn problème man ngeen di jeg